Assane Ndaw bon ñi ngi organiser journée de consultation gratuite bi ophtalmo pour dimbali sunu yaay yi ak sunu mbokki pikinoise yi am problème mu gis wala ñi xam seen gis demeewul noonu. tey dañu ñëwoon fii ci Pikine Est en collaboration avec le conseil communal de la jeunesse mu nekk nag ay jeunes yu engagé wu yu dynamique yoo xamante ne bii ñoom ils œuvrent toujours pour le développement de leur localité. waaw li tax ñu choisir pour accompagner conseil bi mooy dañu gis ne ay jeunes yu engagé wu lañu yoo xamante ne bii vraiment seen développement wu localité rek moo leen intéressé ñun aussi ñu xam ne jàppale na aussi mooy jàppale suñu bopp. loolu moo ñu animé à ce que ñun ñëw ànd ak ñoom vraiment pour liggéey ci ak ñoom ci liggéey bu extraordinaire lunettes yi nag ça dépend aussi ci demande bi. demande bi lu mu gën a bari rek ñu gën a mën a indi le maximum aussi de lunettes te aussi ay lunettes de qualité lañ leen indil yoo xamante ne bii ku ko ci am boo génnee di nga xam ne véritablement conseil bi naxuñu la waaw naxuñu la dans la mesure où indi nañ leen ay médecins yoo xam ne sont des professionnels waaw ñoo xam ne vraiment sont des professionnels quoi